salaamaaleykum wa rahmatulah waa El Hadj Kébé nii dégg maa ngi ziar ñëpp waaw mbokk mi mu ne da doon lekk laaj ñu ne ko laaj day lakk biir xam nga loolu mu ngi mel ne safara day lakk dëkk ndax léegi booy lakk dëkk dana tere ñu togg ci moom booy lakk dëkk biir dëkk fi tàkk safara ko taal wante terewul dañ koy jëfandikoo accident boo fi gis oto ko fi def waaye ndax wax tax na ñu bàyyi oto loolu du tax ñu ba ko la ngay def ba mu def loolu nag loolu ngay ba kon lekk laaj mu lakk si biir waaw am na noo ko lekk moom ma def ko waaye soo ci jëlee lu yem def ko niñ la waxee loolu mën na laa bañ a dal loolu boo ko defal nag mën na koo def loolu moom loolu kese la su fekkee fa mu jëlee lekk laaj googu lañ ko wax respecté na ko dégg na ko mu defee ko nañ ko waxee waxuñ mu jël ko jëlu boppam rek moo xam ko nañ ko waxee mu jëfandikoo kooku mën na ci am mën na ci bañ am benn problème su ko defal nag moom liy lakk dëkk bi mooy lakk biiram rek wante na terewul moom dañ koy jëfandikoo moom loolu du tax ñu ba ko moom ñaareel mu lekk ko guddi ak mu lekk ko bëccëg moom ñoo yem loolu moom li tax muy ko defee tax am na ñoo xam ne mën nañu lekk ab doom mel na kemb suba ngoon noonu am na ñoo xam ne sax duñ ko lekk dañ koy wan waaw lu mel noonu am na ñoo xam ne dañ koy fejar am na ñu koy dëbb boole ko dara am na ñoo ko mën a yéey sax ku ci ne nag am na loo xam ne man am na ñoo xam ne nag duñ ko man yéey googu noonu am na ñoo xam ne ñu ko defee seen biir day tàng jër te ñenn ñi dañ koy fajar wan na ko noonu laaj moom ku ne xam na bu laalee fenn moom nag boo koy def na ko miin ko mën naa am doon waaye njëlbeen ki boo ko njëkkee def ci gën a bëri loolu muy wax noonu da nga ko yëg soo ci jëlee lu bëri da koy def kon li tax muy ko def nag la nit di xam ba man laa wax ne mën nga koy jël ba waxtu sangam wala waxtu sangam moo tax mu gën ci yow waaye bu dul loolu doo kenn moom la ko wax. manees na ko jël ci waxtu yu ne waaye fi gën moom mooy yow yaay wax li tax ngay ko jël su waaw xëy na manees naa wax na defee ko nii garab yi moom waxtu yiñ koy jël ak niñ koy jëlee day aju ci nit ki maanaam am paj bokkul ak dund moom daanaka nit bu ko neexee lekk bu xiifee lekk bu suuree bàyyi wante paj nag moom tegul noonu paj moom jël li nga war a jël lii sa yaram soxla doonte nag dund gi sax noonu la demee waaye nag dafa gën a raw ci faj mi moom doo ko jëlee nim la neexee kooku dañuy seet li sa yaram soxla bu dee faju dëgg li sa yaram soxla loolu sax moo waroon a jaar ci dund gi seet li sa yaram soxla ni ko noonu dutuñ faju bu fekkoon ni ñuy dundee dafa dëppoo wér-gu-yaram konoon dund boobu mën nañuy faj ñun ñëpp duñ soxla garab yi wante ñun ni ñuy dundee dafa dëppoo la wér-gu-yaram moo tax fi mu toll ñu ngi faju kon jëlinu garab loolu mu ngi du aju ci garab gi mais ci nit ki lay aju man nga gis benn garab fukki nit bokk ko te kenn du bokk ak sa morom noo koy jëfandikoo loolu moom toujours danga koy leeral foofu la aju moo tax fii nii pour ni nit ñi bëgg nii nga leeralee ko noonu loolu mun la nekk fii te li ma koy misaale waxtu bu ne ma jox ci exemple yu leer boo demee ci garabi tubaab yi paquet boo ci gis day am notice boo xam ne day nekk ci biir mooy kayit suñ ci bind dugal ci biir wax ne garab gii bu dee ku toll fii na ko jëfandikoo nii bu dee ku toll fii na ko jëfandikoo nii bu dee ku toll fii na ko jëfandikoo nii loolu laa wax sax ne même da nga gis fajkat bi ñëw digle lu dul loolu parce que yii ñu wax ni yëpp nga xool kii ngay jëflante lu yëpp ñëpp ñoo toog ñooy mel noonu dana ko bàyyi sax jëfandikoo lu bokk rek loolu ku xam faj da nga ko xam da nga gis notice boobu li mu wax yëpp fajkat bi ñëw bàyyi lépp ndax li ko xam-xamam may ak fi mu wax ne nañ fa jaar kii indiwul lépp parce que du indi nit ñi
mooy leeral toujours nit ki li may wax toujours toog këram bëgg ñu wax ko nu leer ci ni muy jëlee garab loolu yombul loolu moom yombul ndax lii moo koy def su boobaa xëy nag toujours bu dee fii nii dañuy seet li nga xam ne moo dañoo wax la minimum boog li gën a néew loo xam ne du lore ñu wax la ko loolu nag mën naa am sa traitement du dëpp ak loolu te toujours da nga gis ko naan def naa ko ba sun waaye man gisuma ko nangam gisuma ko fekk ki toog fii mënu la wax mukk defal loo xam ne moo dëpp ak sa yaram parce que yaramu nit ki ak dundinam day laaj xam boo xam ne mooy tax bu wér traitement yi mën a dëppoo ak loolu waxtu bu ne danaa ko leeral fii li muy leeral dëgg day leeral wàllum paj xam ne mën nañuy fajoo ci suñ gàncax yi am na njëriñ garab yi mën nañuy faj wante ni nit ki jëfandikoo moom loolu mënta leeral fii moom waxtu bu ne nag dañ lay puus ci nanga ko wax waaye tey fu ne soo jëlee kenn nit wax ko loolu te mbooloo di ko dégg ñëpp dem jël loolu te bokkuñ day indi jafe-jafe loolu tax toujours fii bu ñu fi waxee la gën a néew rek la ñuy wax wante li nit ki war a jël dëgg man mënee su ko wax fii nii kon li nga wax noonu comme ndax laaj lan moo gën ci comme li nga wax noonu laaj bi lan moo gën ci moom mu jël ko suba ngoon loolu doo xam loolu ci boo ko xamee ci yow la ñuy xam ba noppi door a xam